del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme de daleen ak jàmm dañu koy dooree combat Papa Boy Djiné bi nga xamante ne bi daf ko ñàkkaat ci kanam Jokkel Papa Boy Djiné de li mooy 4e fois muy tegale ay défaite moom Papa Boy Djiné Madji numéro 2 moo day lu nekk def na ko ngir am ndam ci combat bi la ka nga xamante ni bi moo nga koy wax rek moo di Modou Mbaye ak Alaaji Mbaye yi wax ne dëgg-dëgg dañoo jaaxle ana lan moo tax dëgg-dëgg lii xew ndax Papa Boy Djiné de moo nekkoon favori te itam ku ne xam ne ni Papa Boy Djiné moo mënoon Jokkel waroon na ko mën a daan waaye nag dëgg-dëgg lii laaxu ci ginnaaw kenn xamul lii lan la moo ne de Papa préparé na def na le tout Papa daanaka ay weere ngi nii ma nga ca Maroc préparé na combat bi dëgg-dëgg kenn du ne entraîné ni mu waree te itam Papa ku ko xam-xam ne ndaanaan la ku mën a bëre la ana lan moo tax kon Papa mënul am ndam ba tey lii lépp en tout cas lu ñu jaaxal la kay wax mooy Alaaji Mbaye ak ki nga xamante ni bii rek mooy Modou Mbaye wax ci Yacine Diop basketteuse international Yacine Diop day wax na ñi ngi ko gis ci ab vidéo boo xamante ni bi ma ngay sinabam di wax naan maa ngi Turquie waaye damaa ñëw di ngir defar si sama wang man daal su may ñibbi Sénégal 10 kilo wang laa yóbbaale ba pare itam su ma demee dem ci ab salle de sport di vidéo ak a filmer naan leen fii laa ko liggéeyee ndax da ngeen ñoo jàppe ay dof bu ngeen yaakaaree ne da ngeen di def yëguñu ko yéen a ngi nax seen bopp ndax it nag ñun de duñu ay dof ay naan di te dëgg lañu loolu mooy tendance bi moo tax man Yacine Diop loolu daal moom laa ñëw def si fi nga xamante ne bii moo di Turquie ñëw yokk sama wang ba mu koy wax nag ma ngay kaf ak a ree ak di reetaan ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo koy faral di suivre ci réseaux sociaux yi wax ci mbir mu doy waar ma nga xamante ne bi ma nga xew ca Géejawaay day benn waay moo fa violé doomu jiitleem ba noppi itam dëkk ci di ko violé doomu jiitle ji nag ba mu demee ba nga xamante ne bi loolu yi mënatula wëy ci la daal di nangi faaw daal di jóg guddi di dox daal di topp BRT bi waaja nga xamante ne bi moo ko for daanaka nangul woon a wax ak moom waaye itam ba mu ko naxtaanee am explique ko lépp waaja dafa daal di woo benn waay boo xamante ne bi ma ngay liggéey Eaux et Forêts ci noonu ci la daal di saisir ñi nga xamante ne bi rek ñooy policiers nekk ci commissariat central bu Géejawaay ñu daal di dem jëli waa ji enquête ba itam ba ñuy tàmbalee wax ak waaja daf ko doon weddi waaye nag la nga xamante ne bi moo ko feeñal rek certificat médical ba ak gynécologue ba analyse nga xamante ne bi moom la def ci lañ jàpp ne xale bu jigéen bi ñàkk na ndawam bu yàgg te itam effectivement kii di bàyyi jitleem bi dafa dëkkoon ci di ko violé wax ci mbégte kër Kan Diallo day ngénte na doomam waaye itam ñu seen ko mus mu bég lool ngénte la nga xamante ni bi moo ngi ko doon dund moom ak soxna ñu daal di tudd seen doom ba noppi itam dund ko ci mbégte ak bànneex Kan Diallo di fësalaat rek bëgg gi nga xamante ni bi bëgg na ko soxnaam wax ci Mimi Touré madame Aminata Touré day wax na nee na rapport yi nga xamante ne bi ñu ngi koy publier moo xam IG la ak OFNAC ba ñenn ñi di say am na ci presse politique la boo xamante ne bi ñu ngi ciy jéem a tuumaal samaw der di yàq sama der te itam xam naa la nga xamante ne bi moo nekk ci ginnaaw waaye itam ku ci moytuwul danaa la porter plainte ba noppi itam toppante koog yoon ndax man Mimi Touré dama seet wecc ci mbiru xaalisub Sénégal looloo tax ma mën a opposé wu te itam dara fekkuma ca ba mooy opposé wu kii di président Macky Sall amul lenn loo xamante ni bi desel naa ko ndax dama ko liggéey bu set ba noppi itam génn parti am ngir injustice bi nga xamante ne bi mi ngi ko doon teg Sénégal yi ba ray ci lu toll ci juróom fukki nit te loolu itam justice dafa war a def liggéeyam di wette wóor mooy man Mimi Touré day mbaa kenn koo xamante ni jege woon nga ma mbaa nga may liggéeyal amul ci loo xamante ni bi rek mën nañ la caa tuumaal ci wàllub xaalis presse ba nga xamante ni bi ña ngay continuer di bind loolu nag dinaa ko defanteeg ñoom ba noppi itam dinaa leen yóbbu fa mbaxana doone benn ka wax lu ni mel moo di Mimi Touré wax ci Sidi Diop ak Mame Ndiaye Savon ginnaaw ba Mame Ndiaye Savon géddee soirée Sidi Diop ba dem ñibbi ndax na ko vidéo yi doon traité ca buntu ba démb day ci ab live boo xamante ni bi daf ko doon amal moom Mame Ndiaye Savon Sidi Diop dugg na ca live ba di expliquer waaye nag la mu doon expliquer rek daanaka réeroo ba amoon digganteem ak Mame Ndiaye Savon mujj nañu retrouver wu li nga xamante ne bii rek mooy terrain d'entente ndax nag Sidi Diop ma ngay xamal ki nga xamante ne bi mooy Mame Ndiaye Savon ne ko de xaalis taxul woon ma way la ndax bu fekkoon ne xaalis a tax ma way la kon boobaak tey ma laaj sa numéro wala ma woola naan la maam noo gisa way waaye dama laa bëgg te yàlla tax way la way woo xamante ne bi itam way wu naturel la amul lenn loo xamante ne bii rek moo làqu ci ginnaaw tey nag maam bu dee 1 million mbaawub xaalis loolu yi taxumaa jóg ndax man bañ korité ba tey maa ngi joué te itam contrat bu ma signé ba ca gën a néew 9 millions la kon nag xaalis dëgg-dëgg taxul ma way la dama laa way li tax nag ma dugg ci sa live ndax man Sidi Diop wëral live yëpp kenn musumaa gis ma dugg ci live di wax waaye damaa xam dëgg-dëgg tooñ naa la ndax jógo woon dem fenn ci sama soirée nga ñëwoon kon nag boo ñëwee ñu di la doyadal ak di la xeeb wala ñu traité la noo xamante ne bi warul man mi war naa jël sama téléphone wool li lay tax nag ma bëgg laa expliquer ne la
man maa ngi jéggalu waaye nag bu dee wàllub xaalis mën nga koo jël nga daal di ko jox taalibe yi comme noonu nga ko waxee maa nga yóbbu ko ci jàkka yi man xaalis taxul ma way la te itam jàpp ga ma la jàppoon tey laa la gën a jàpp firnde ji mooy damaa bëggoon boo ñëwee su ma la wayee ba noppi itam wax la ne la invité naa la directement ci sama soirée Zénith le 29 juin Sidi Diop ma nga yëkkati kàddu yi ni mel di ko wax ba muy wax nag Adama ma nga doon live ba naan ko lii laa la doon wax damaa bëggoon nga tey te itam damaa bëggoon nga def ndànk bañ nit ñi jaxase la kii di Sidi Diop Mame Ndiaye Savon ma ngay wax Sidi Diop naan ko li wér te wóor mooy tey daal gën naa laa jàng wax ci Miss Ndiaye mi nga xamante ne bi moom itam day ba tey bàyyeegul ca teraanga yi ginnaaw ba mu yëkkatee millions yu bari daal di ko ndawtal ki nga xamante ne bii rek moo di doomam di mama ba tey bàyyeegul ndax tey itam jëlaat na rek li nga xamante ne bii mooy ay jamaa daal di ko takkalaat doomam ba nga xamante ne bii moom lay sëy ensemble parure jamaa kii di Miss Ndiaye joxaat na ko ay sarasul ñi wax ci Amy Léa ma ñu seen moom itam mu daal di sañsee def jongoma classe Amy Léa day gëjoon nañu ko dégg waaye itam ay followers gisaat nañu ko mu daal di sañsee ba noppi itam sol lu rafet wax ci Serigne Mbaye Sy Mansour xalif général des Tidianes Serigne Mbaye Sy Mansour xalif général des Tidianes day wax na ca ziar général ba profité na wax ak ñi nga xamante ne bii moo di ndaw yi na leen nag def leen le tour ngir daal di takk ay soxna ndax bu ngeen takkee ay soxna dina leen permettre ngeen mën a mucc ci yu bari yoo xamante ne bii mu ngi am ndax it nag soxna dina tax nga am responsabilité waaye itam dina tax nga gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla bu fekkee ni itam amoo soxna de leen góorgóorlu woor ak di tudd yàlla lu bari loolu yi daal moom la ki nga xamante ne bii moo di Serigne Mbaye Sy Mansour conseiller jeunes Sénégal yi wax ci Ndeye Fatou Tine Titi La Lion ba ñu koy laaj ci sargal ga nga xamante ne bii Macky Sall doon na ko sargal artistes yi ñu doon ko laaj rek question boo xamante ne bi dañ na ko lu tax président Macky Sall daa di sargal Viviane takkal ko raaya te yow Titi itam kenn takkalu la raaya mu ne maa ngi sant yàlla ndax it nag yàlla takkal na ma raaya ba pare ndax yàlla yëkkati na ma te itam raaya bi yàlla rek laay xaaruma raaya keneen li wétte woon mooy am na ñoo xamante ne bi takk nañu ay raaya tey ji wuy ji nañu suñu borom te itam am na ñoo xamante ne bi takk nañu ay raaya tey ji loolu jigu leen kon nag man maa ngi sant yàlla bu baax a baax ndax raaya ga nga xamante ne bi suñu borom takkal na ma ko raaya googu doy na ma sëkk man Ndeye Fatou Tine mu mel ni Viviane dafa dégg wax ja moom itam barki démb ci soirée bi nga xamante ni doon na ko amal ca COP 21 profité na rek daal di tontu daan ne man Viviane day raaya gi nga xamante ne bi takkal nañ ma képp koo xamante ne bi sab xol da cay xasan yóbboo nga muñ toog raaya giñ ma takkal dina ma jig laay képp laa ci am te itam xol bu neex laa ci am ka tontu li ni mel moo di Viviane ca soirée Viviane boobu ca COP 21 fa la ñu seen kii di Pape Alé Niang wax ci njoletaal mi nekkoon ci ginnaaw Aïssa Rassoul Gningue ca bésub takk ga bu ñenn ñi di wax ak a critique njoletaal day moo ne kàddu ya nga xamante ne bi yëkkati na ko fa mooy Aïssa Rassoul ñu ngi toppal ci sa ginnaaw mag Miss Ndiaye mii daal mooy sa mag bu leen kenn jaxase amul kenn koo xamante ne bii rek war na leen a mën a jaxase yow ak Miss Ndiaye def ko sa mag mu def la rakkaam. Après avoir conquis le cœur de tous les Sénégalais et Sénégalaises par des sourires radieux, rayonnants et extraordinaires, Chic Dental Esthétique débarque à nouveau dans la diaspora européenne. Oui, Europe Tour 2024 phase 2. yéen ñi ko doon laaj pare leen waa Chic Dental a ngi ñëw fan la ñu jëm waa Milan, Rome, Torino, Bergamo, Genova maanaam daal Italie wërngël këpp. waa Chic Dental dinañ fa nekk du 29 avril au 8 mai 2024 bu ñu fa jugee Luxembourg la ñu jëm teg ci Nice, Marseille, Toulouse ak mbooleem dëkk yi ngeen bëgg ci biir France li ko dalee 9 mai ba le 16 mai 2024 adresse bi biir Paris mooy 13e arrondissement waaw ak Chic Dental sa reetaan dafay gën a neex Chic Dental mooy reetaanu aljana. Pour plus d'informations, vous pouvez nous contacter sur WhatsApp au 77 290 45 49 ou le 78 120 59 90. ku am bëñu Chic Dental boo reetaane ñu ne la yow foo jóge Chic Dental yaa ngi toj Europe bi. del déglu del xool Feeling Dakar information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar notre plateforme